daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bés cloche de notification bi vidéo bu nu dugal nga man si jot ndax fii kat dañ fi faral di dégtal ay jàngat yu am solo gannaaw discours président Bassirou Diomaye Faye bi daal nañ si amal nag ay réaction ay jàngat yu am solo sax la ñuy wax waaw am na ñoo xam ne nag dañ see teggi ay wax bëgg koo am fuñ ko féetale mu nekk ay diabolisation yoo xam ne am na ñu ko commencé def donte discours bi guddul gudd goo xam ne kii di président Bassirou Diomaye Faye mën na see tënk lépp day cof fii bàyyi wax li am na yoo xam ne mënuñu ko wax si benn 8 minutes mën nañ ne wala benn 16 minutes si discours de la nation nga xam ne mënuñ ci tënk lépp daal waaye dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si bu nekk ay jàngat yu am solo yoo xam ne def nañ ko si ginnaaw discours président. te it li mu wax nag lu yomb maanaam la ba ci li mu wax ne ñi nga xam ne dañoo jël xaalisu réew mi def ko ci yeneen i tur dinañ waxtaan ak ñoom ci suuf buñ ko nangoo delloo si. du caagin dañuy jël lépp faaw mu am luñ leen bàyyi ngir encourager rek sëñ bi kii bëgg na jàmm de na ko Sénégal gépp jàppale na ko ñëpp jàppale lu tee nag te doon opposition boo xamante ne dañuy def yëfi opposition mbalagante yooyu mu mënta ñàkk mais nag bu caaxaan jeexee dëgg des ca nañu raxas suñu xol yi ba mu set ñu ne ko jàmm ju mat sëkk te ñaanal ko yàlla su borom mi dara tëwut sutural ko ba li mu yéene ci Sénégal lépp am man ne maa ngi koy ñaanal ci dara ji Sëñ Tuubaa mi nga xamante mooy sama bunt diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala yal na ko yàlla may kattan ak ndam lu rëy ci sumu naal bi mu naal wax dëgg yàlla yéenee naa ko ndax discours tay bi sama xol sedd na ci guy waaw te ànd na ma ak moom ci li ma xin nag yi wax amu ci benn boo xamante ne dama naan bii ànduma ci moom wax dëgg yàlla waaw sama xel dal na ci moom daal am naa yaakaar bu baax ci moom de wax dëgg yàlla am naa yaakaar ci moom de yàlla bu yaakaar tas bu loolu lépp passé nag du tee dañuy delluwaat ci mbalak yi di leen mbalak di tooñ waa Pastef mais nag wax dëgg yàlla nag kii am na ambition te it nag ku am responsabilité la daal yal na ko yàlla defal ndam. te discours yi boo ko seetee ba ci biir ba ci seen i campagne am na ci loo xamante ne lu bëri fesal nañ ko foofu xanaa kay dañ ko gën a dëggal rek donc léegi nag la liberté d'expression léegi moom judd na waaw yaakaar naa léegi moom. les choses vont changer kenn dootul toggat ci ruq am loo war a wax am loo bëgg wax ñu naan la noonu di la bëgg logal pamplemousse pour saañ sa gémmiñ doo wax loolu du mën a nekk moo xam liggéeykat nga ci société moo xam da nga dëkk ci koñ gis ko moo xam foo ko mën a gis léegi nag moom chacun est libre maintenant vraiment la dénonciation moom léegi ñoom lanceur d'alerte lañ koy woowe mais loolu moom ku ne xam ne loolu lu muy tekki. donc voilà nag defkatu ñaawteef yi wax dëgg fa la lii moom discours bi moom xam naa ne moom dina leen dissuader par rapport ak seen intention yu bon te Sénégal ci loolu lay baaxee ger moom aussi tamit gi dégg ngeen li mu ci wax te ger ku ne xam na ne day delloo réew ginnaaw waaw réew mi la gën a mën a moytu ger moo la gën a développé te aussi tamit wax nañ aussi tam ci ñi nga xamante ne duñu fay taxe te loolu dëgg-dëgg mooy réew fiscalité donc vraiment waxuma la dara sax mais ñi nga xamante ne les pères fondateurs de la nation nga xam les anciens combattants xool tey li mu ci wax ak seen i njaboot loolu ñun mësuñu ko dégg pour la première fois ñu dégg ko donc vraiment c'est à saluer donc l'espoir est permis vraiment di ñaan yàlla rek yàlla may ko vraiment oyofal yen bi te aussi tamit vraiment yàlla may ñu aussi tamit fekkee ak tal te yàlla def jàmm ci Sénégal te yàlla may ko sago incha allah bi mu eggalee liggéeyam xool rek li mu wax ci dund gi donc mu nar a def une grande concertation avec les principales concernés vraiment pour que dund gi xam nga tey kon kii loolu préoccupé na kii xelam kon loolu andil na ko def na ko njàqare donc vraiment kii ku am yërmande la donc l'espoir est permis vraiment boo déglooy discours am rek da ngay amaat espoir bu baax tey mun naa wax ne ñi nga xamante ne dañuy ragaloon sax pour investir sax ci biir dëkk bi sax ñooñu tey amaat nañu espoir tey pour andi tey seen alal dugal ko fi te effectivement loolu am na wax na ba wax ci prête-noms yi ñi nga xamante ne wax dëgg fa la dañu am ay exemple ñi nga xam dañu am ay immeuble ñi nga xam ay prête-noms la ak ñi nga xamante ne dañu am ay oto yoo xamante ne prête-noms la yooyu yëpp
man la sumaay dañ koy càmbar xool tey ci rapport yi rapport IGE rapport ARMP rapport yi nga xamante ne dafa am ñëpp ñi nga xamante dañ leen épinglé woon te nga xamante ne dañ ko doon téye ba nga xamante dañ ko doon nëbb sénégalais te ñoom les sénégalais nga xam dañoo am droit à l'information loolu yëpp tey wax dëgg fa la alhamdulilahi rabbil alamin tey loolu dafay ñëw tegu tey ci table bi sénégalais yi ñoom ñëpp ñu gis xam exactement lan moo nekk di xew waaw sociétés yi nga xamante ne daaw ñoon fay ay taxes nga xamante ne ak yenn organe de presse yi nga xamante ne duñu fay taxes yooyu yëpp tey boo seetloo tey moom àdduna ci loolu mu nekk loo xamante ne wax dëgg fa la c'est une première au Sénégal kon nag boo xoolee système bi fi nekkoon vraiment dafa étouffé woon lu bëri tey dafa ñëw vraiment moom tey loolu la bëgg tey vraiment wan ko sénégalais yi ñu gis ko xam exactement li nekk doon xew vraiment ñi ngi ñaan Sénégal vraiment yàlla def fi jàmm kàttanal ko bu baax incha allah ba mu réaliser li yëpp incha allahu rabbi. barki sëriñ non sama gars yi xaw ma ku xolam seddul mais man sama xol daa sedd billaay walaay sama xol daa sedd sama gars yi suñuy valeur dellu si na billaay walaay li nu moomoon moo ñëw xam nga discours de la nation sa président génn jàkkaarloog yow wax la olof yu leer naññ doo tourné naan kii lan la wax fii xam nga interprétation du am kii naan ko non français bi mu wax fii moo bi mu wax fii nii ak nele xam nga jàkkaarloog yow wax la nammam Sénégal ngay gouverner Sénégal wolof la ñuy wax ñi ci ëpp xam nga doo waxul ak ñoom olof lan ngay wax boo waxee leneen rek ay fen nga ci naan xam nga waxuñu bu nu wax français mais de toute façon lii nii lii ban ko gëjee am kenn xamul kañ la ba Sénégal de bu Senghor taxawaan olof yi ay français la lay wax Ablaye Wade français la lay wax Abdou Diouf naka noonu Macky Sall naka noonu yéen barki Serigne Saliou naa leen xamal leen de sama gars yi takk leen liggéey te xam ni liggéey jot barki Serigne Bamba li mu doon wër am nañ ko gouvernance moo fi nekkoon am nañ gouvernance boo xamante ne leer na nu ñi askan wee ko fi tax a toog kenn tax ko fee toog xam nga gëm boppam li des nag ñun la ñooy gëm suñu bopp xam ni ñun li des ñun rek la jëlee Sénégal fii mu ne xam nga njiit la nu manqué woon am nañ ko xam nga te nit balaa ngaa jiite nit da nga koy nawloo te ñii dañ ñoo nawloo waaw discours de la nation lii kañ la gëj a am nga toog xoola déglul Bassirou Diomaye Faye tey jii kenn du taxaw naan waaye kii lan la wax fii nii nga ne moo bi ki nga dégg interprétation yi tey olof yu leer naa ñi la wax olof moom kenn du ko nettali kenn ku ko dégg bu baax ak ku ko déggul bu baax bu Bassirou Diomaye Faye mi waxee xam nga li mu wax bu baax mu leer la ni kii am na fu ñu bëgg a jëmee xam nga askan wi nga jiite boo waxul ak ñoom ci seen kàllaama ban kàllaama nga mën a wax ak ñoom ñu dégg la ban kàllaama ki la nar a fen mooy ñëw fekk nga dégg joolaa mu ñëw naan da lay waxi séeréer ki la nar a fen noonu lay def xam nga mais bu ñëwee fekk la nga dégg joolaa mu wax la joolaa boobaa da nga xam lan la wax ak lan la namm xam nga lii mooy dëgg ngi doog a ñëw barki rasulullah man damaa kontaan billaay wallaay da nga daan ñëw discours de la nation nga dégg Macky Sall def 30 minutes toog xam nga patati patata patati jox la benn 5 minutes wolof yenn saa yi sax du ko def xam nga lii yow lii dafa rafet barki yàlla dafa rafet lii kuy sénégalais war nga ci kontaan ak ku gëm sa bopp fii lay tàmbalee li nga moom nga koy exposer